asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi maa ngi leen nuyu di leen ziar di ñëw tey si benn mbir mu am solo ñu koy wax naat ñu bëri nag dañuy tàmm di ko jëfandikoo si weeru rajab waaye waxtu bu nekk rek nit ki mën na ko jëfandikoo ñi nga xam ne ñu ngi ut bëgg am si wàllu am si wàllu tawféex si wàllu ubbeekaay nga xamante ne nii lépp loo mënti yëngutu si àddina te bëgg si bayra bëgg si ubbeeku bëgg si am maa leen digal ngeen di ko def. bu ngeen ko mënta def chaque mois mën ngeen di ko def chaque 3 mois wala chaque année maanaam at bi jot ngeen di ko def wala weer bi ngeen di ko si def benn yoon da ngay bind suratul waaqia jëm jeex tàkk suratul waaqia da nga koy bind juróom-ñaari yoon suratul waaqia boo ko bindee juróom-ñaari yoon ba pare da nga koy xooj def ko saafara su ko defee saafara si ndox moom ngay toggee naat bi da ngay jënd benn naat nga toggee ko saafara boobu nga bind suratul waaqia juróom-ñaari yoon waaye nag warta am si togg bi laaj ak magi su ko defee soo ko toggee ba pare nga lekk ko yow kenn kese yow mi nga xam ne yaa koy jëfandikoo lekk ko yow kenn kese boo ko bokk kenn soo paree da nga jël yax yi ak dunq yi ak lépp nga suul ko sa buntu kër wala sa biir kër wala fenn daal si kër gi. su la neexee itam bu fekkee ne da nga ko bëgg a defal keneen sa doom wala keneen kooku tam noonu la ko war a defee moom bu koy lekk waru ko bokk kenn su ko defee nga jox ko mu lekk ko. tey mbir moom noonu dina la ubbi sa côté buntu wërsëg waaye itam dina la dimbale ba nga xam ne si côté kaaraange si côté protection dina la dimbale aar la sàmm la ba cat ak làmmiñ ak bët ak yooyu yëpp du mën si yow dara. boo xoolee itam lu jëm si wàllu naat bu góor ak naat bu jigéen dañ koy liggéey si wàllu diggante boo xam ne da nga bëgg mu rattax neex diggante boo xam ne da nga bëgg mu am jàmm ak tawféex diggante boo xam ne da nga bëgg ñu dund si mbëggeel ba nga xamante ni kenn du mën a jaar si diggante bi dañ koy liggéey si naat mais loolu nag ay xam-xam yoo xam ne la neexutu jàngale ndax jamono dafa toll foo xam ne yu baree bari boo ko joxe fii am na si ñoo xam ne dañ siy caaxaan loolu moo tax am na yenn secret yu diis yoo xam ne moom daanaka wóoruta nekk di joxe yenn saa yi da ngay joxe fii dara nit woole ne la da ngaa joxe nangam def ko gis si résultat kon kooku bu si defee lu bon rek kon bakkaar bi yow mi nga xam ne yaa ko joxe doo si mucc. waaye nag li mu leen di jox def leen ko toujours si anam bu rafet toujours si anam bu neex yàlla nga xamante ni nii doo si lor kenn waaye nag wàllu naat bi moom képp koo xam ne bëgg nañu liggéeyal kon mun nañ ko liggéeyal waaye du nekk secret boo xam ne li ñuy joxe la ndax dafa xaw a doy waa tuuti. kon tey lii laa la indiloon pour jox leen ko ngeen fas yéene koo def ñu ngi jëm a yem fi ba subaa jàmm incha allah asalaamaaleykum wa rahmatullah wa barakatuhu